naka noonu koo xamante ne boo waxee jëme ci masalan méthode yi nga xamante ne ñu bëree bëri ci la ñuy jaamoo yàlla moo xam ay tariqa la moo xam lu mu doon ñu ne laa déedéet gis nga lu jëm ci ay tariqa yooyu bu ci kenn waxati nañ ko bàyyi. lu tax kenn du ci wax ndax ñi ci nekk dañoo bëgg aw yiw jàpp ne loolu mooy topp yàlla gi nga xamante ne moom la yàlla rëdd akub yonentam ñu ne leen déedéet da ngeen a bëgg aw yiw waaye nag aw yiw ku ko bëgg faaw nga tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maanaa mboolem méthode yi ngay jëfandikoo di topp yàlla akub yonentam dafa war a dëppoo li ñëw ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam méthode yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo te bokkul ak li jóge ci yàlla akub yonentam da nga koo war a wan gannaaw ngir boo bëggee tuyaaba bëgg a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ëllëg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem luy jegeele nit ki yàlla tegtal na ko xeet wi waaye mboolem lu leen di soreele yàlla di leen jegeele sa war a xupp na leen ca amma bu fekkente ne da nga ne nañ wax ci li ñu dëppoo rek waaye affaire tariqa yi moom nañ ko teg ne bu ko kenn tudd déedéet faaw ñu tudd ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu an nasiha diine laayante biir la bu fekkente ne gis naa ni mbokk mii mi ngi jaamu yàlla di sonn bëgg na aw yiw waaye nag wàcc yoon wi la def bu boobaa danaa jàpp ci loxoom tegaat ko ci yoon wi ne ko kat yoon wi nga xam ne moo jubal coow ba yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala moom mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wuuteeg moom loola bu boobaa da nga cay sonn coono bu bari te doo ca am aw yiw bu fekkente ne nit ki dund na ba dee te gisul ku ko wax loolu comme ni nga xamante ne ñu bari ca mag ñu njëkk ña nga xamante ne dañoo nekkoon ca biir réew ma téere yi nga xamante ne moo doon wax ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa yegsiwul woon ci ñoom téere yi nga xamante ne moo ëmboon sunna di ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam yegsiwul woon ci ñoom tubaab yi daan ko kale di ko dugal ca dex ga ca Ndar ñooñu nga wutal leen ngànt ci côté boobu ne ñooñu am na xam-xam boo xamante ne noonu l'islam dafa doxoon seen digganteeg moom ñu jotoon a jot ña ngi ko doon jëfe seen kémtalaay kattan kon ñoom seen ngànt fa yàlla wéy na waaye ñun comme que yàlla dogal na wubbi na adduna nit ñi xam nañ li yàlla wàccee ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam lépp benn noonu doxul suñu digganteeg moom ñu xàmmee dëggug borom bi tabaraka wa taala ga bàyyi koo fa moom mu wàccee ko ci yonentam amuñu ngant ngir bàyyi ko fa di topp Masamba wala Mademba ndax képp koy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yell ngir nga topp ko te boo dee ci sa biir bàmmeel kenn du la laaj ku mooy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa bàyyi sax duñ la ko laaj kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñi ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk mboolem ñi nga xamante ne ñooy jullit